xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Ndiaye di akub journaliste biir Walfadjri yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci meurtre yu am ci réewu Sénégal ci mois de janvier jàpp mois de février. waaye tamit kookee di Pape Ndiaye daal dinay samplaat daal di koy jëmale si ndax ci réewu Sénégal ku fi rey nit ñu rey la loolee dina daal di wàññi ñi nga xam ne ñoom ñooy reykati nit yi. si li ni mel kii di Pape Ndiaye ne ci mois de janvier jàpp mois de février 2025 bi ñu nekk ci réewu Sénégal chiffre officiel jëmale si ñi nga xam ne dañ leen a rey moo ngi toll ci 32 personnes ne si ñaari weer ci réewu Sénégal jot nañ fee rey si lu tolloog 32 personnes. waaye ne ci lu ëpp ci cas yooyee ba mu daal di des ñaar police amal na liggéeyam jàpp ñu def ñaawteef yooyee bañ daal di leen di tëj ci kaso bi. donc ne police Sénégal bokk na ci police yu gën a xarañ ci réewu Afrique yi. waaye ne nag ginnaaw ba ñu bëri di ñàkk seen bakkan te lu koy sabab moom mooy ay nit yu leen di rey lu ëpp ci Sénégalais yi dañuy wax que ne pour li ni mel daal di dakk dañoo war a amal liñ dippee peine de mort. waaye ne nag lu expérience wane ak lu ay étude scientifique wane jëmale ko ci pàcc boobee dëppoowul ak xalaatu Sénégalais yi ndax ne si lu ëpp ci pays yi nga xam ne dañ fay amal peine de mort li ni mel sababut ay meurtre daal di fay wàññeeku. ne boo demee Amérique foofee dañ fay amal peine de mort waaye li ni mel teewul chaque at nit ñu ñuy rey di gën a yokk ci réew moomee te ne étude yëpp yu ñu amal ci àdduna bi dañoo wane que ne peine de mort boo ko appliqué ci réew loolee du sabab benn yoon meurtre ya fay am ñu daal di koy wàññi. donc ne peine de mort du solution bi maanaam ku fi rey nit ñu daal di rey ku ko rey loolee du moom moo fiy jëlee rey yu bëri yi ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.